li ma mën a wax mooy élection yi dañ ci am neutralité parce que am na position yoo xam ne bu ñu ko bëggee dénk bu ñu ma ko bëggee jox ci politique du ma ko dul nangu. Tay Vision mooy seen chaîne bi ngeen di wër lépp lu ngeen itteewooti bis ni ki tey doon information bu wóor te wér lépp lu aju si wàllu actualité socio-politique développement économie religion ak si ngeen mbokk yi da ngeen koy am en temps réel. Tay Vision di seen chaîne leader ci xibaar yu wóor te wér ak personnel professionnel. Sunu service commercial di 77 806 58 74 bi Tay Vision ak see ba léegi kenn jaxleetul ci information bu gaaw te wóor boole ko wér. ñu woote woon ndaje conseil municipal pour examiner ñetti poñ bi si njëkk mooy voter li ñuy wax le compte administratif maanaam mooy document bi saytu ni ñu utiliser woon li nga xamante moom lañ nattaloon en termes de budget en 2023 ñu voté ko mën naa ne presque à l'unanimité tous les conseils à l'exception d'un seul conseil ont voté positivement le compte administratif. Leneen li mooy également il fallait qu'on fasse un virement de crédit bon c'est juste ajustement budgétaire là pour prendre en charge quelques dépenses et quelques recettes. Le troisième point concernait le troisième point bi sax moo nekkoon maternité Croix-Rouge xam ne dañ ko tabax yeesalaat ko def koy maternité moderne ñu fas yéene ko tuddee son Mame Diarra Bousso loolu nag conseil municipal bi ñëpp ñoo ko rafetlu ba pare dafa méngoo bëgg-bëggu waa Mbacké waaye également mu nekk référence ci yoonu murit nekk référence ci diina ji. lu yàgg am la te it dama profiter ci présence du préfet pour yóbbante ko wax na que ñun Mbacké à chaque fois dañuy xaw a fàtte ci wàllu investissement parce que chaque fois bu ñu nee investissement massif bu jëm ci département Mbacké l'essentiel de ces investissements sont orientés vers Touba te it département Mbacké tey mën naa Touba Mbacké ñooy locomotive bi te Touba ak Mbacké benn dëkk la du ñaari dëkk ñoo bokk pas-pas ñoo takkaloo ñoo même population yi la te it les problèmes de développement ci wàllu infrastructure ci wàllu assainissement ci wàllu hôpital yëpp loolu lépp tey problème mu Mbacké la ci am ay jafe-jafe te dañoo seetlu que l'essentiel des investissements sont orientés vers Touba alors que dañoo war a appréhender ce phénomène-là de manière globale moo tax ñu lancer cet appel jëmle ko ci préfet pour mu yeggale ko ci kaw pour que véritablement ñu jéem a joyanti loolu ndax ci wàllu assainissement ci ay tali ci wàllu infrastructure hospitalière Mbacké souffre de déficit criard bu ñu war a combler effectivement. ñu fi tagul fenn en fait parce que y a effectivement am na projet yu ñu commencé woon projet majeur moo ne woon ay tali yu ñu commencé woon avec FERA ñoo ñëw fii def visite de chantier daan na kat bu ñu sañoon ñu arrêté chantier ba nawet bi jàll ñu nangu leen ko parce que damay fàttali wax naa sànq conseil municipal projet bi du projet mairie Mbacké projet état la état moo ñu ci jàppale pour que à travers FERA ñu mën a def ay tali ci biir dëkk bi jàpp naa ne bu nawet bi jàllee également travail bi liggéey bi dina continuer à part loolu amul benn chantier bu taxaw Mbacké te jàpp naa ne changement de régime ou pas li ñuy commencé liggéey ci Mbacké en dehors des routes maanaam en dehors tali yi leneen lépp maanaam ci budget Mbacké la nekk kon damay rassurer population Mbacké ne wax leen que li nga xam ne moom lañ sumb ci dëkk bi incha allah dina àgg ak jàmm waaye tamit leneen li fi war a sumb ci wàllu lu mel ni hôpital wala yenn projet d'envergure lu mel ni sapeur-pompier wala leneen loolu responsable état bi la te jàpp naa ne que ñiy ñànk tey nguur gi ils sont assez en tout cas war nañu xam ne état continuité la te it tey Mbacké département de Mbacké en termes de démographie maanaam ci wàllu mbooloo ñoo ëpp mbooloo Sénégal c'est le département le plus important en termes démographique même bu wàllu politique xel daa nangu nga orienter say politique publique en direction de ce département parce que fa la askan wi nekk li ci ëpp bokk sans compter Touba nga xam ne moo nekk au cœur département du point de vue géostratégique département Mbacké département bu ñu wan ginnaaw. comité de gestion bi li ñu ci wax dafa leer dama ne comité de gestion bi texte bi ko institué daf ne discipline bu mu mënti doon
war nañ laa mën a woo boole ci comité de gestion bi kon amul benn discipline boo xam ne dañ ko bàyyi sportive bu ñu bàyyi bu mettre de côté amul c'est vrai stade ku ne stade football sa xel ci football lay dem systématiquement c'est l'activité principale mais y a une activité subsidiaire yoo xam ne dafa nekk loo xamante ne wàllu sport la wala wàllu concert wàllu culture loolu lépp buñ ci àggee li nga xamante ne moom lañ war a jëflante ak ñoom di leen woo ci comité de gestion bi ñu bokk ci parce que lañ bokk donc le comité il est ouvert à toutes les autres disciplines. xam nga ku wax ne du gisuma ci dëkk bi xamal ne man damaa jàpp ne néew ci dëkk bi rek Mbacké ñun xaaruñu ba nekk maire pour doog am taxawaay dañ fi am taxawaayu maire ñu nekk maire dëkk bi ñu ngi fi de manière permanente ñu ngi taxaw askan wi ci suñu kéemtalaay kattan ànd ko équipe municipale bi yëpp kon loolu jàpp naa ne c'est pas du lu objectif mais li am solo mooy que ñun dañu investir une mission au niveau de Mbacké ñu xam dayoo mission boobu te it di taxawul population ci fànn bu nekk man ci wàllu amatuma lu may prouver fii si Mbacké sama position dama koy tëslaa gi mooy intérêt Mbacké d'abord dama ne man musuma jouer maanaam un rôle décisif à titre personnel ci wàllu élection député même lorsque bi mu nekk ci gouvernement mosuma xëccoo pour nekk ay liste élection yi am na ñuy waxtaanal l'essentiel des coalitions pas coalition au pouvoir man li ma mën a wax mooy élection yi dañ ci am neutralité parce que am na position yoo xam ne bu ñu ko bëggee dénk bu ñu ma ko bëggee jox ci politique du ma ko dul nangu politique fi ñu toll nii du ma ci ndongo daara dañu nekk maire am parcours politique bu exemplaire am un parcours administratif suñu loxo set wecc amul leen loo xamante ni yàkkamti ni ko par rapport à ces élections là c'est pour d'ici un mois et quelques on tourne cette page la vie politique à Mbacké va continuer et va continuer avec Gallo Ba et c'est le plus important pour man